salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi damaa yeewu léegi ñu ne ma waa kaaf danoo sanctionné ki nga xam ne moom mooy Pape Diaw ma ne data ndayu kaaf lëfal ndayu waa FIFA Sénégal kat na ndayu kaaf toj cot ndayu FIFA injustice bin dund démb lu ngeen ci wax lan ngeen ci wax Achraf Hakimi di jël servetu Edouard Mendy di ko sànni Aladji Malick Diouf génn jël ko Ivan Diouf ñu tëral ko di ko maltraité di ko xëcc di ko dóor ngir benn sarbet kese say bari taxaw ci gardien bi taxaw di surveiller ki nga xam ne moom mooy Ivan Diouf di ko topp comme un garde corps ci sarbet yu muy jox Edouard Mendy lan ngeen wax ci loolu toj leen seen jot nday fële coupe bi ñëw na Sénégal rapporté nañ ko point da ngeen a sàcc lu bëri lan ngeen bëgg kat leen seen nday yéen ñëpp wala maa dee ñu naan waaw da koo def espéré penalty bi nanga parce que da doon day duul defu ko ndayu espéré da doon sëlax bal bi Edouard Mendy daal di taxaw jàpp ko léegi da koo def espéré kuy def espéré kay da ngay dóor ci eli mu dem ci àll ba léegi Edouard Mendy bu demoon benn côté lu muy def bii mu di dugg kat leen seen nday le Maroc voler écrire l'histoire et le Sénégal a pris le stylo kat leen seen nday ciao salaamaaleykum gars yi vidéo bi nag mi ngi jëm ci Pape Matar Sarr Ousseynou ak Krépin Diatta yéen ñëpp xam ngeen ne Pape Matar Sarr dafa am malaise feebar Krépin Diatta moom it dafa feebar Ousseynou ñoom ñëpp la feebar bi jàpp ñi ngi naan nag dañ leen a liggéey ñi naan dañoo def ay lekk ci li nga xam ne ni mooy lekk yi doon lekk enquête bi nag mi ngi dox enquête yaa ngi continuer mais fédération bi da ngeen a war a xam ne ay doomu jàmmoor ngeen yore fédération bi da ngeen a war a xam ne yéen da ngeen a ñi dañoo nekk ay joueurs professionnels nekk ci ay équipe yu mag seen dund bi yëpp football lan yaakaar pour teral seen yaay teral seen i waajur yéen en tant que organisateur da ngeen a war a yóbbu ay cuisinier maanaam ñi nga xam ne ñooy toggal joueurs yi spécial joueurs yi seen i lekk la ñuy lekk du lekk marocain du lekk keneen ak keneen da ngeen a war a xam lekk dafa sensible te day dugg ci biir te ku ne xam ne Sénégal ni ko réewu naar yi baye ak naar yi ak Sénégal xam ngeen ni nu mel ay cuisinier ngeen war a wut spécial ñuy toggal joueurs yi lu leen dal ñu mën a xam ne ñoom la te xam ngeen ñi ngeen fi indi pas ay lekku naar wala ngeen di basé wu ci yenn façon lekk yi ñi ay joueurs professionnel la yaa ngi dégg football bi lan yaakaar pour tekki loolu il faut ngeen jël ci ay matuwaay tap force les lions. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum vous les Marocains arrêtez de dire Brahim Diaz il a fait l'exprès à arrêter le penalty il a vraiment arrêté c'est tout il voulait faire une panenka comme des grands joueurs il a échoué donc il n'a pas fait l'exprès il a contesté même l'arbitre de regarder la VAR il a contesté l'arbitre pour rater un penalty waaye wax leen leneen ñu naan ay Brahim Diaz dafa def espérer penalty bi déedéet dafa bëggoon a sëllax bal bi ci kaw comme joueurs yi mag yi ni ñuy def dafa yaakaar na woon ne Mendy day dem côté bee wala mu dem côté bee mu sëllax ko nice dugal ko def ko bu rafet dugal ko ci digg bi mais Mendy bougéwul dafa raté na justice de Dieu félicitations les lions Sadio Mané merci beaucoup merci beaucoup Pape Gueye merci beaucoup Pape Gueye je suis vraiment non justice de Dieu nga def nii waay. yaa ngi gis biir ko su ma tàkkee jabar bi yëpp du am. waaw xam nga sa benn kaan bi di nga ko lijjanti. non su ma jëlee te yàlla mais tàkk jabar kay bien sûr. jël nañ kaan. décembre ah. incha allah. jël nga décembre yëpp. waaw yow jël coupe dina la wéy kii xam nga laa dégg nii. moo tax mu wàcce waale ma daal. dama ko xaw a wàcce waale nii gàtt nii. salaamaaleykum. kan mooy fëgg nii. du ma sol daal te taalibe la almudo la almudo ba Samba Dawri du nelaw. Samba Dawri du nelaw. dama nelaw yow di fu ma dama doon gént quoi. da ngay cosma. billahi wallahi waaye yéema. man dama jig say maa ngi mel ni boy ku doon gént. est-ce que doo ko mbéj mu xool ma xam nelawul. moom béy sax xaaral ma xool ba xam ne yow boy. kon gañ nañ ko bi nii. bu yeewu laal jàllaabe ñu naan kaan da ngay ñibbi si pour lan muy yow
war a dem nuyu ji Diomaye ne ko nii. excellence. excellence yàlla du doxee nii nag. yàlla bi ma ñëw na moom laa la loolu bi xool amul demande nii ba ñëwee nii loolu tàppalee affaire bi nii ak sama médaille nag ma def nii ni ko son excellence rek ko changé temps nag xool. Comme nous monsieur Moudou, vous avez ici passeport diplomatique avec intérêt à Mermoz, Vacabo.e. Pour le xaalis may naa la ko may naa la ko oh man di jaaw moom dina xam ni. yoon boy. te moom oto laa bëgg jël ba tawoon boy. yaa ngi ñëw léegi. naa fi saabu aussi Yo, me, yeah, money one. I'm so my buy red, but my buy Blue hell banga def, malo melni. Di amadan warni, suma happy one teji. Don't say what I been good, yalla. Mangi don't look. Ouais, gars, les champions d'Afrique sont là. Ouais. Reste-les. Ouais, Ismaël, ouais. Ouais, gars, les champions. Juste la deuxième. Juste la deuxième, ma gueule. Merci. Ouais. C'est ça, mec. Tu vois à mes yeux. La daille, la graine, la graine, la méthode, la marijuana, la daille, Attends, vite fait, attends, je fais un truc. Attends, je crois que c'est lourd, hein. Je crois que c'est lourd, attends. C'est lourd, hein. C'est lourd. C'est lourd. C'est lourd. C'est lourd. C'est lourd, ça. C'est lourd. Le bébé.